assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokk yi ñu bokkal ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk ak ñoom sunu réew mi di réewum Sénégal, bokk ak yéen Cheikhuna Ahmadu Xadim, seenu mbokk ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di yalwaan sunu boroom bi boroom faal lima yuridun mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. di ñaan sunu boroom bi aji yërmande ji mu jéggal nu mbooleem sunuy bàkkaar àdduna ak àllaaxira. di ñaan sunu boroom mu jéggalal nu mbooleem sunu mbokk yi jiitu ca barzaq Muhammad yépp ak mbooleem seenug càllala ba sunu maam Adama ak Hawa ak mbooleem seenug njaboot ak seenug meññant ba keroog saa di taxaw. di leen baalu xaq ci bis bu tedd bi ñu génn tabaski 1447 ci gàddaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam di ñaan sunu boroom mu boole jéggal nu mbooleem sunuy bàkkaar àdduna ak àllaaxira te nangul nu mbooleem sunuy jaamu. waaye mbokk yi, tey jii ñu amoon yéene indi ay kàddu yu njaal jëmale ko ci sunu jàmbaar ju tedd ji di Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou. di ko ñaanal bu baax sunu boroom mi nga xamante si ni moo nu ko taw feexale woon boole ko ci jaamam yi mu doon liggéeyloo ci biir jaam ñi. di ñaan mboolem ab liggéeyam yàlla na ko saa boroom nangu te ful ko ba ful gi kawe ko njort, mu defal ko ko saddaxatu jaariyatu bu mën a matal mboolem ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax sunu boroom day ak mbaaxam romb na foofi. sunu jàmbaar ju tedd ji di Serigne Saliou Mbacké yal na yàlla dolli ngërëm ak xéewal ak maqaama ak daraja ci moom. da daan faral di fàttali jamono bu nekk ne sunu boroom day ab tabla bu dul jeexal, te ab jaamam jaamu ko lu ko gënal. di ko ñaan ci xéewalam yi nga xam ne ba mu koy sàkk dara taxutoon lu ko ñaan. yegg woon sax day ma daan wax ni ñàkk koo ñaan ci xéewalam yooyu mën naa sabab sax sunu borom mere la, yal nañ ci Yàlla musal. kon sunu borom boobu bii nga xamante si ni moo ko doon liggéeyloo mu ngi koy yelwaan ci mbaaxam, yal na ko nangul ab liggéeyam te barkeel ko te yaatal ko bam daj ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gépp. sunu jàmbaar jooju day di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na koy sunu borom wuute ci gannaawam, teg loxo ci mbooleem ab liggéeyam, sàmmal ko te ful ko te dolli ci barke akuk jàmm akuk mucc. moom mi nga xamante si ni day ba mu bindee sunu maam Adam ba tey jamono bu ne mu ngi def ci biir jaam ñi ñoo xamante si ni dañu amal njariñ seeni moroom. ñu ngi ñaan nag ci mbaaxam, di ko ñaan ci xéewalam, di ko ñaan ci yërmandeem, yal na nu yéegee sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ca saalixiina yi ci barkeb sunu maam Serigne Saliou Mbacké. di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikhuna Ahmadou Khadim bi yëpp ga jiitu yëpp ak seenu njaboot ak seenu meññant. di ko ñaanal mbooleem saxaabatu rasul rawatina waa ahlul badr. tey ñaan sunu boroom ca maqaam Mahmuda googu yi muy nag ma jégleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ci defal Cheikhuna Ahmadou Khadim ak meññantam lu kawe njort, te yàlla nañ bokk nun ñëpp ca biir ndam loolu yi ci mbaax ak yàlla sunu boroom. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké day ñu ngi ñaan yàlla bu ko cat jiitu ca barab bee mu nekk sunu jàmbaar ja ak rakam jëri Cheikh Mahamadou Moustapha. di ñaan
lépp lu mu tàmbali woon yow sunu borom yàlla nañ ko téyel te sàmmal